أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله الذي جعل اللسان صلة العقل وجعل الاتصالات باللسان والفضل، ولقد كرمنا بني آدم وحملناه في البر والبحر إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه لتنزيل رب العالمين بلسان عربي مبين وقرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci nuyu gu mat googu. tey nag suñu waxtaan mooy dañu dikkaat ci thème boobu nga xam ne moom lañ di faral def muy fasaxatul Qur'an. tey nag ma jël fatihatul kitab ginnaaw bi ma defee falaq ak naas yi ba pare. bu ko defee comme fatihatul kitab moo ibbi téere bi, bu ko defee nag loolu moo tax nag ma bëgg a laal tuuti dégg nga ci dégg nga qablal islam bi maanaam balaa islam a ñëw. lu tax ndax lii nga xam ni mooy arab wax naa ko sànq ci muqaddima bi, sant yàlla mi nga xam ni moom moo jël làmmiñ taqale ko ak xel, waaye tamit jël lépp loo xam ne communication la def ko ci làmmiñ def ko ci ngëneel. moom moo teral nit ñi te teral doomu aadama dégg nga daal di koy dégg nga ci jaww ci jéeri ji ak ci géej gi yëpp dégg nga mu teral ko foofa. bu ko defee mbokk yi nga gis ne ma seetlu ne ibnu aadam yàlla bu ko waxee rek day tagg doomu aadama, saa buy tagg nit rek bani aadam boobu lay indi, waaye saa buy xas nit nag insaan lay indi, mooy ki nga xam ni dafa fàtte. loolu ñu am jot dinañ xoolaat loolu bu baax. bu ko defee kon ñu wax ne qur'aanan arabiyan la, yàlla mi ngi ko wàccee ci arab. léegi nag foofu dama bëgg a ñëw tuuti ndax lii du waxu yàlla nga xam ni nekkul mbindeef bi maanaa ci yàlla subhanahu wa taala la jóge, kenn defaru ko. waaw léegi foofu li ma fa bëgg indi mooy làkku arab ndekete yàlla da ko yàgg préparé pour def ci loolu nga xam ne mooy ay kàddoom. nga gis arab yi kenn xamul lan moo leen dal, nekkuñ sax jamono yooyu ñoo gënoon a riche du loolu, waaye kenn xamul la leen daloon rek nga gis ñu ngi commencé dugg nag ci affaire balaaxa, dégg nga di wëy, dégg nga ñoom ñëpp nga gis ñu def loolu. arab yi dañoo bëggoon wëy trop, waaw dañ daan def sax ay tasante fenn juste pour ay wëy rek. waaw ñu bëggoon ay mbiru wëy lañ ne booba. kon yàlla ji subhanahu wa taala ma ngay préparé làkk ba, dégg nga ngir dugal ci loolu nga xam ne mooy kàddoom, ndax kàddoom yaatu na yaatu goo xam ne faaw rek làkk bi dafay yaatu ngir kàddoom xaj foofa. naam kon mbokk yi ci kaw loolu nga gis ne kon li leen xiyoon kon ndeke ñuy def ay di wéy ak ndeke loolu la woon, yàlla ji moo doon préparé mbir yooyu. naam bu ko defee tamit ci suñ jamono ji ñu gis ne ñi làkk arab ci àdduna si ñuy wax ne mi ngi tolloog daanaka 375 millions, loolu xam-xamu géographie indi. su ma koy wax ci olof dama naan la ñetti téeméer ak juróom-ñaari fukk ak juróomi millions. loolu moom moo ñoom ñooy wax arab ci àdduna si. bu ko defee nag loolu lépp nag lan moo ko waral? alquran rek ko waral. alquran moo tax dégg nga moo jël arab lancé ko fenn foo xam ne arab àggu fa. ndax arab tey jii nii bu doon alquran wàccu ci tey day mel ni comme latin nga xam ne kenn xamutul luy lool. waaw donte bu njëkk ba amoon na njëriñ lool, ilimaan yi doon ko wax, waaw ci lañ daan waaraatee wala nangam dégg nga, waaye daal kenn waxatu ko, amatul benn njëriñ. arab nag noonu la naroon mel nag, surtout nag fa mu juddoo ca biir désert ba fële, dégg nga alxuraan daal moo ko may change boobu, daal di koy génnee ca arab ya. seen làkk ci boppam sax ñoom daanaka moom duñ ko ñëpp koy wax, boole ko tamit ci langue vivante yi, dégg nga
kon da ngay gis nag ginnaaw anglais arab dégg nga moom la nit ñi di gën a utiliser. léegi mbokk yi foofa kon nga gis ne arab yi nga xam ni bari nañu waaye damay ñëw rek ci fi nga xam ni foofu la alquran bi wàcc muy Quraysh muy Màkka. foofa ca Màkka ana nit ñi lañ daan def mooy ñoom ñëpp seen occupation woy la woon te ku mën woy ñëpp lay bëgg respecté la waaw. léegi nag dañ daan jël woy yi gën a neex woy yi nga xam ni moo gën a neex loolu yooyu la kilifa yi daan jël kilifa yi su ma ne kilifa yi jamono joojo mooy papa yi Ali ibn Abi Talib dégg nga ñoom Abu Sufyan ñooñu rek waaw kilifa Màkka yi daal ñooñu dégg nga ñu doon xool ñi mën a ñi wëy xool wëy yi dàq ci wëy yi daal di koy affiché ko ci kaaba gi ndax kaaba gi dégg nga dañ ko daan suturaal waaye nag liñ ko daan suturaalee nag dégg nga mi ngi nekk wëy yi wëyu wëykat yi waaw ñiy defar ay taalif lañ fa defoon waaw lu tolloog 10 wëykat defoon nañ fa seeni taalif lu tolloog fukki wëykat fukki shaa'ir boobu ca jaahiliya la boobu alquran di ko gut waaw bu ko defee set lañ njëkkoon a nekk gannaaw ga dégg nga la ñu nekk 10 waaw bu ko defee dinaa la indil tuuti rek bu ko defee loola nga xool ndekete loola bokk na tamit ci njàngum alquran waaw maanaam comparaison boobu dina yokku daal dara ci yow déglul Imru Qays mu ne ala ayuha llaylu tawilu alan jali bi subhin wa mal isbaaxu minka bi amthali fa yaa laka min laylin ka anna nujumahu bi amrasin kattaanin ila summi jandali waaw loola dégg nga gis ne loolu ñu ngi ko defoon tamit ñu ngi ko affiché woon ca Kaaba nga xam ne Imru Qays moom moo ko wax dégg nga gis ne mi ngi wax daanaka nag amul njëriñ ngeen jéggal ma parce que wéy yi moom amul njëriñ alquran rek am njëriñ ci li ñuy firi moo tax bëgguma ko firi sax buñ ko firi nañ dem rek waaw moo waxoon ca gannaaw nag na walaylin kamawjil bahri arxa dégg nga suduluhu alayya bi anwaa'il humumi li yabtali waaw moom daal lekk na ku triste foofu daal ci gàttal donc moom way boobu xasida bu gudd la ñu ngi ko defoon ci kaaba gi Tarfa ibn al-Abd tamit noonu Xaaris ibn Xalzata noonu Zuhayr ibn Sulmayt noonu moom moo defoon baanat saadu Umar ibn Kalsum it noonu dégg nga moom moo waxoon ne wa anna gadan wa anna al yawma rahnun wa baada gadin bi ma taalamina waaw kooku moom kenn du wax mënul wéy Antar moom it Antar ban Shaddaad moom it noonu yaduuna Antar wa rimaxu ka annaha ashtaanu bi'rin fii labaani adhami dégg nga adham moo nekkoon fasam woowa Labid tamit noonu Labid ibn Rabiata nga xam ni bàyyi mi ngi tuddoon Malik al Amiri kooka moom it dégg nga wéyoon na ay woy yoo xam ne ñu ngi ko defoon ca Kaaba ga booba Kaaba ga wax naa ne ay yéeféer yi ñoo ko moomoon kon Labid mu ne wa fityaani sidqin qad gadtu alayhim bila daxinin wala rajixin mujadabi waaw ko defee kooku kon moom mooy Labid léegi nag ci ki nga xam ne moom bëgg naa dugg ci moom bu ko defee ñu wax ay xew-xewam ci moom mooy kan mooy Utbata ibnu Rabiata lu tax ndax kooku ci bi balaa diina ji di ñëw balaa alquran di ñëw dafa mënoon woy ba jaaxal ñëpp dégg nga mu naan ruziqat marabiu nujumi wasaabaha wa daqu rawaidu jawduha farihamuha ku mënoon woy la moom Utbata waaye alquran du ko mës a jaaxal alquran dafa nekk loo xam da ko mës a jaaxal ni muy waxee moom après dafa tuub sax waaw dafa tuub waaye gis nga bi aay bi wàccee aay bi naan inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun aay bi mu wàccee xam nga wax ji déglul wax ji rek inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkar wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun waaw
xam nga wax ji taftaloo na bàyyiwut dara te neex na waaw loolu nag xam nga saar yi ñoo koy mën a xam moom nag bi loolu wàccee dégg nga moom Utbata moomu ibnu Rabiata bi aaya boobu wàccee rek dafa wëy waaw rek ne wallahi inna lahu la xalaawa wa inna alayhi la talaawa wa inna a'laahu la muthmir wa inna asfalahu la mughdiq wa ma yaqulu hada bashar mu ne lii daal neex na lool lii wa neex waaw waaye mu ne neex gi li ci garaaw mooy wa inna alayhi la talaawa dafa guddit waaw xam nga lu daan neex daawul bëri waaw nga xool inna a'taynaaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka labtar day neex waaye du bëri waaw woykat yi dañuy wax yooyu lu neexit tamit du bëri waaye lii nag dafa bëri inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkurun dafa gudd te neex loolu lay wax nag mu ne lii gudd neex na lool waaye gudd na di waaw miinu lu neex te gudd wa inna a'lahu la muthmir mu ne kii li muy wax nii ma am alquran bi lay wax mu ne daal am na meññeent kon loolu mooy tekki ne am na résultat am na fu mu jëm waaw bokkul ak suñu ñoom seen wéy yi ñu daan def xam dañuy wéy ku nekk kontaan ñu jóg dem lii bokkul ak loolu lii am na fu mu jëm wa inna asfalahu la mughdiq mu ne kii ci suuf gi tamit ci suuf gi yaatu na waaw boo xoolee mughdiq ismu fa'il aghdaq la waaw te arab bu ne dégg nga aghdaqat aynul ma loolu li muy tekki mooy maanaam waaw buñ ne aghdaqatil bi'ru par exemple mooy dégg nga ndox mi maanaam loolu li muy tekki mooy aghdaqatil bi'ru mooy teen bi bëri na ndox daal voilà la mughdiq loolu lay tekki loo xam ni dafa yaatu waaw buñ ne aghdaqatil aynu bët bi loolu mooy dafa bëri rongañ yaa ngi tuuru waaw naam léegi daal moomu kooku nga xam ne mooy Utbata ibnu Rabiata aaye bu wàcc léegi sax mujj gi mu bàyyi woyatul dara aaye bu wàcc ci lay nekk rek moom daanaka alxuraan mujj ko jaaxal waaw bi mu duggee ci lislaam nag daal di bàyyi woy nekk koo xam ni alxuraan du ko yéem lool waaye nit ñi tamit dañ naan yéem tamit ay woyam ndax ku mën a woy la waaw bis Omar ibnu Xattaab mësoon na ko wax ne ko waaw woyal ñu dara dégg nga laaj labit na ko woyal ñu dara waaye gis nga ndeysaan woyul dara waaw lim mujj wax daal ci lii waa kii nettali waa adab mooy fi mu ne alhamdulillahi alladi lam yati ajali xatta tasaytu min al islami sirbala mu ne maa ngi sant yàlla ba nga xam ni sama jour de dikkagut te maa ngi nii sol yëreg islam dégg nga ba sol yëreg islam maanaam daal deew gu ma ta dugg naa ci lislaam waaw bu ko defee nag léegi kon borom bi nag léegi nit ñi waaru nañ ci waar yi dugg na ci diine ji ak ni mu mënee way moom lan moo ko war a jaaxal waaw léegi nag borom bi ne wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin dégg nga te balaa muy wax lool it dégg nga balaa muy wax loolu wax xamal na leen ne qul la in ijtama'at al insu wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadha al quran la ya'tuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'dihim dhahira loolu maa nga Isra 88 mooy nit ñi buñ booloo ak jinne yëpp booloo dégg nga pour defar alquran dégg nga mu nekk 114 saax duñ ko mën loolu nit ñëpp la wax nag ñun ñëpp ñu kii dégg nga jàppalante xool kenn du ko mën du dox ah loolu nag alquran bi moom dafa bëri dégg nga loolu ba mu wàccee dégg nga kenn waxu dara dégg nga waaye nag bi mu ñëwee nag gis na loolu bëri na alxuraan wàññiwaat degré bi ne léegi comme leen lii mënu leen bind alxuraan bi yëpp dafa bëri si yéen ah mu indiwaat beneen ca Yunus ay 37 leen am yaquluna iftaraahu qul fa'tu bi 10 suwarin mithli muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin dégg nga waaw indi leen 10 rek comme léegi yéen mënu leen indi alxuraan bi yëpp indi leen 10 saar rek dégg nga 10 saar yoo xam ne nag dañ koo fent waaw
moo tax alxuraan gis nga day wax ba wax loo xam ne dikkagut gis nga bi mu ne mu ne na ngeen indi loo xam ne 10 saar yoo xam ne dañ ko inventé dañ koo fent nekk luñ triché waaw wax jooju nag dafa doy war parce que ci kanam tuuti daan indil koo xam ne dafa triché ba doyal nag waaw koo xam ne moom dafa triché bon ñoo xam ne sax la ñuy wax ñoom ñëpp après bëggoon nañ def parce que lii bi mu wàccee ku nekk ne ñun nag moom buñ bindu dara moom loolu mooy mën nañ ñu kon foog ñu jéem a bind dara waaw foog ñu jéem a bind dara ñu ne acca kon nañ jéem a defar dégg nga dara parce que comme ni ma ko waxee léegi rek alquran yàlla dafa ñëw samp ndëndëm nag defiyee leen acca waaw te fi mu leen te ci lim leen yi woo bi maanaam fànn bi mu leen yi woo nekkul loo xam ne ñoom dañ ko réeree woon woowu leen ci mathématique dégg nga woowu leen ci science woowu leen ci histoire woowu leen fan la leen woo ci lañ daan def ay ati at mooy littérature di balaaxa bu ko defee nag ñu yéeféeri na acca kon ñun daal waaw lii daal ay wax rek la ñun nañ jéem a def dara di bind ay saar léegi nag ma indil la saaru Musaylama al-Kaddaab mu ne léegi day def saaram mu ne déglu leen saaram bi de mu ne wal mubaddiraati zaraan wal xaasidaati xasdan wal daariyaati qamxan wal taxinaatu taxnan dégg nga wala ajinaatu ajinan waaw lii la waxoon léegi nag lii problème bi mooy à part que joxewul benn information waxu dara deuxième mbir mi mooy siixa yi da koo sàcc ci alxuraan bi te yàlla dafa wax ne ngeen inventé waxuñ ngeen xool ni alxuraan bi di waxee ngay waxee noonu moom noonu la def waaw bu ne wal mubazziraati zaraan comparé ko fal mudabbiraati amran benn la waaw kon kii da doon tricher waaw nga jël fi mu ne wal xaasidaati xasdan comparé ko ak wasaabixaati sabaxan dégg nga wal daariyaati qamxan xoolal wax ju amul fasaaxa boobu waaw léegi al daariyaat mooy jamu dariya maanaam mooy ngelaw daal waaw foofu daal indi na benn saaram boo xam ne gis nga noonu la ñetti kii la gàtt neexut waaw bi mu ko waxee ñëpp doon ree dafa reeroon nit ñi parce que ñëpp xam nañ fi muy tricher doon tricher ci biir alxuraan bi waaw léegi nag mu indiwaat beneen mu ne bii nag moom sax mu gën a retaatlu yëpp moom mu ne day créer benn saaru bees mu ne alfiilu wa ma adraka mal fiilu lahu zulumun tawilun alfiilu wa ma adraka mal fiilu inna dhalika min xalqi rabbina aljalili lahu dhanbun wabilun wa xurtumun tawilun waaw nee na saar baa ngoog saar bi li mu wax ni amul avant maanaam déjà dafa tricher fil bi parce que man al fil benn yoon laa commencé gis ci alquran muy alam tara kayfa waaye yow booy tricher kay tricher foo xam ne xaw na bëri sax waaye ngay tricher loo xam ne benn yoon la wàcc loolu dañuy xam da ngay tricher da ngay teel a feeñ looloo ko teel a feeñal nag parce que mu ne al fiilu wa ma adraka mal fiilu léegi nag siixa bi maanaam ni mu koy utiliser moo bi al fiilu la jël ci alam tara kayfa mais nag mu tricher ca al qaariatu xoolal al fiilu wa ma adraka mal fiilu nga dégg al qaariatu mal qaaria gis nga mu sàcc nag mu sàcc mbiri foofu yaakaar ni kenn du ko xam dégg nga en plus it nga xool wax ji dafa pauvre boo liiree lépp lan la wax alfiilu wa ma adraka mal fiilu lahu zulumun tawilun alfiilu wa ma adraka mal fiilu inna dhalika min xalqi rabbina aljalil lahu dhanbun wabilun wa xurtumun tawil léegi li mu wax lan la waxul dara lu am njëriñ naan la waaw léegi ñay wi dégg nga dafa am genn gu gàtt ñay bi dégg nga dafa am ñox mu gudd waaw xam nga lii kon maanaam lii dafa sax rataatlu dégg nga jël rek exemple dégg nga kenn koo xam ne nee na day wax xam-xam nee na day indi lu bees woo ñëpp ba ñëpp ñëw mun leen laay asamaan si de dafa bëla waaw loolu la waa ji rek def nag moom al fiilu mal fiilu bi moom à part que dafa reetaan lu weer da boppam borom bi nag moom ñëw ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bixijaratin min sijil fa jaalahum ka asfin maakul mu nekk benn fait historique boo xam ni nit ñi sax dañuy jaaxal lii yéent bi nan la ko xamee parce que moom bi muy juddu la lii am ñu naan kon amul fii la juddu donc moom nan la ko mën a nettalee te fekkewu ko nga gis ne borom baa ngoog
léegi daal ñoom créé nañ seen saar xam ni doxul nit ñi retaan nañ leen xam nañ ni loolu baaxut alxuraan bi li muy wax ak ñii li ñuy wax bokkul dégg nga bu ko defee nag alxuraan nag ñëw nag daal di nag conclure na leen wa qaala alladina kafaru la tasma ñoom dañoo dem maanaam dañ ne buñ dégloote alxuraan ñu tara ko biir màkk bi yëpp mu ñu ne bu kenn dégloote alxuraan waaw comme daal kii mënuluñ ko dara mënuñ créé tamit alxuraan comme moom léegi daal bu ko kenn déglooti noonu lañ ko xeexee léegi waaw borom bi ne wa qaala alladina kafaru la tasma'u li hadha alquran wa alghaw fihi la'allakum taghlibun waaye na nga gis nag mu ñëwaat tëjaat mbir mi ne mu ne leen wa in kuntum fi raybin bu dee léegi da ngeen am sikki sàkk ci mbir mi naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam lii nga xam ne mooy waxyu bi alxuraan bi da koo inventé moo koy inventé ngeen ne waaw mu ne fatu bi suratin min mislihi indi leen benn saar léegi 10 saar bëri na alxuraan bi yëpp bëri na ah léegi benn saar rek laa laaj min mislihi waaye nag waxuñ benn saar buy wax ay waxu kesew de wala benn saar buy wax ay maa ngi dem marché waxuñ la loolu de min mislihi na wax li comme li alxuraan bi di wax waaw foofu man dama koy firee rek ne muftariyaatin inventé ko waxuñ ngay ñëw di xool si alxuraan ni mu waxee lii nga koy waxuñ la loolu inventé say mbir nga ñëw indi borom bi ne wadu shuhadaakum yéen kese xam naa loolu ko mën moom yéent bi moom mi ngi ne moom rek la amul kenn ko dimbale bu wax yu wil ñëw sax du wax ak kenn waaw balaa ba kenn di ko dimbale bu dee mi ngi ci ab gileem nga toog na ndax alxuraan gi dafa diis qawlan thaqila la borom bi wax waaw léegi nag wadu shuhadaakum woo leen léegi ku leen neex waaw léegi woo leen ku leen neex mu dimbale leen min dunillahi bu leen woo yàlla nag yàlla moom bu leen ko woo pour mu dimbale leen waaw min dunillahi dafa xaw yaat tuuti parce que alxuraan bi ci la bu leen laal ak téere yàlla bi jullit bu leen ko consulter bu leen dem ci yonent bi waaw min dunillahi in kuntum sadiqin bu dee li ngeen wax dëgg la moom daf leen ngeen créé seen affaire yéen kese ñu xool léegi loolu dan lay joxe léegi nag shuhadaakum nga xam ne day tekki ay seedeeg yooyu xam nga daf ni wadu shuhadaakum woo leen ñin seen seede dégg nga foofu nag Ibnu Abbas daf ko firee ne li muy tekki mooy ngeen woo ñeneen nit daal ñoo xam ñoo leen dimbale maanaam doo ay seede mais ñeneen ñoo xam ni ñoo leen dimbale xam nga kenn ku lay dimbale moom day seede mbir yi maanaam da koy teewe daal waaw Mujaahid tamit lu mel noonu la wax mu ne ay astainu bi alihatikum ngeen dem seen xërëm yi ñu defar leen alxuraan ngeen dem seen xërëm ñu dimbal leen pour ngeen mën a defar alxuraan waaw kon mbokk yi noonu nga gis ne kon alxuraan lii moo fi jot a jaar nekkul ne dafa ñëw rek wàcc ku nekk déedéet jéem nañ ba pare kenn mënu ko jéem nañ ba sottal kenn mënu ko alxuraan baa ngi nii yént baa ngi ne rek kenn dimbali ko mi ngi ni di indi loo xam ne day wax ci lu doy waar toujours ñu dugal fa ay waxtaan yént bi moo ko wax ci 6e siècle day wax ci xam-xam yu bees yi waxoon nañ fi indi woon nañ fi waxi mathématique dégg nga indi woon nañ fi yu baree bare xam-xam yu baree bari la bon bawut dara wa ma faratna fi kitaab min shay non mbokk yi léegi kon ginnaaw loolu nga xam ne ab lu mel ni ab muqaddima la bu ko defee nag léegi dama bëgg a ñëw nag dama bëgg a dugg nag tuuti rek ci suufiya parce que tey maa ngi bëgg a waxtaan ci fatihatul kitab waaw ci fatihatul kitab laa bëgg a waxtaan waaw léegi kon fatihatul kitab dafa am luñ ci nettali